jàmm ci xibaar yi nag dañ koy door rek mbirum Ousmane Sonko mi nga xamante ne si nag instant bi mooy lëmbee li nga xam si nag moom moo di dëkk bi ndax gis ngeen bu baax a baax moom mi nga xam moo di Ousmane Sonko démb déclaration bi nga xamante si nag def na ko Sénégalais yi ci bari ci coow àdduna bi ndax xam ngeen ni ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko daal yii nii yëpp rek programme woon na ko bu baax a baax a baax a baax a baax xam ne bu baax a baax Macky Sall sañ na lu nekk ci moom rek moo tax daal moom mi nga xam te moom moo di Ousmane Sonko daal def rek lépp rek pour rek ki nga moom moo di Macky Sall su ko jàppee rek ndek def na ay vidéo pour rek programme lépp na xam ne jóge Macky Sall bu baax a baax a baax a baax mais daal Ousmane Sonko ku ne mënta politique rek da nga xamul politique mi daal instant bi képp kuy politique seen rek Ousmane Sonko moom moo la mën ndax li muy politique moom vraiment doy na waar.